ngir jàppalante ci weeru koor wi ñu ne waaye itim ba tey dimbalante waaye itim ba tey ngir amal ay ñaan ngir nag lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu jàmm nekk li nga xam ne dafay sax ci mim réew tax na député maire Bilali Ba daal di nag génne ab suukaru koor jagleel ko imam ak ulema yi nekk ci téeméer ak fanweer ak juróom-ñaari village yi nekk ci commune bu Maka Koulibantang. et comme dëkk ci biir dëkk ñaari nit yu important lañ fay fekk mooy chef de village ak imam. chef de village yi yàlla def na aujourd'hui gouvernement bu toog état bu toog di leen di jox dimbal tous les mois mais imam yi nga xam ne su décès amee ñoom ñooy taxaw su ngénte amee ñoom ñooy taxaw su mariage jotee ñoom ñooy taxaw pratiquement ci suñu coutume yi yëpp lu xew dañuy naan oo leen imam donc ñu xalaat ne donc commune bi suy def ndimbal na ndimbal bi dem ci côté imam yi. ñetti téeméer kit. ci jamono ji nga xam ne nag gis nañu lu jëm ci wàllu politique dafa xaw a lëmbee réew mi ci lenn ci ay dossiers politico judiciaires yoo xam ne nemmeeku nañ ko tax na ñu daal di amal ay wàcce kaamil ak ay ñaan ngir nag jàmm daal di sax waaye itim ba tey nawet bi nga xam ne moom la ñu dëgmal nekk nawet bu barkeel.